ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk dund nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko me and you for life then xamal ni maa ngi ci sa wet muy tawalawe nay ma be xamal ni maa ngi ci sa wet nga naan ko mbëggeel dafa Ana kay ay toog waa Ana lan moo la dal man da dégg sama dara jot na tey nga ma bañ a nëbb yaa man dama la nëbb xalaatuma ko sax Ana fan yëpp maa ngi lay seetlu fan yëpp maa ngi lay seetlu sa dox dafa changé Ana léegi dangaa tayal Ana léegi man daal jaaxal nga ma daal maa ngi bëgg a tiit de Bijou mais yow li nga ma def nag yow noo ko ma ne ma di la woo di la présenter sama meilleur ami ma jékki-jékki gisaatuma la no am na yoon ne xamuma kenn du ko def danga maa rusloo sérieux danga maa rusloo ah mer naal de sérieux mer naal yow papi bi may présenté dama koo gën a xam du tax bëgganuma la koo xam maa la gën a xam papi xam naa papi bu baax xanaa waxuma sama papi ngay wax de xam naa papi def na 8 ans de prison xam naa xamoo ko si moom bul ma xool viol moo ko taxoo ñu tëj ko viol mineur Bijou yaa ngi ëppal de papi nga may wax papi papi non mii defal ma nag présenté démb te su ma xamoon ne papi nga ma Da ngay doon déglu. doyee nga topp ma su te présente papi sa papi bii la du ma ñëw papi baaxul papi maa ngi moom chaque jour ñooy ànd amul lenn loo xam ne tey jii mun nga koo wax ci moom ba ma gëm ko ci lu loolu sa bon affaire la mais papi baaxul biir baaxul bi te kuy ànd ak moom baaxul ce qui veut dire que yow sax baaxoo da nga doon nëbbatu heureusement ba feeñ papi délinquant la bandi la coupable la criminel la da ngay tiit sa doom dara jotu ko ay si jàmm waa xew la ba lay nëbb sax lan moo lay metti léegi sa dox dafa changé lan mooy sa problème amul benn problème dara metti ko bu fekkee dangaa feebar nga wax ma ko ma yóbbu la hôpital Ana déglu ma wax la gis nga diggante ndey ak doom nëbboo amu ci bu fekkee dangaa feebar nga wax ma ko léegi ma yóbbu la hôpital ñu seet la gis nga feebar kenn du ko bay bayal de te kenn du ko yar yaral dëgg la temps yi sama tànk ñooy metti ak sama ndigg li mais du dara jaru hôpital pratiquement la rek nga ne salal mooy metti tànk yi mooy metti ak ndigg li xale bu ndaw xale bu tuuti nga ni sama tànk yi mooy metti ak sama ndigg li yaa loolu du dara xam naa papi bu baax parce que man li ma gën a naxal sama àdduna papi moo ma ko teg bu baax sama meilleur ami la ma jëndee papi
naa la xamal leen nag loo xam ne tey jii xam naa sa mosoo koo sax xam ci man papi kaa wax la nag moom mooy kan li tax ma mel nii ba ku ma gis ñeema bëgg ma lépp ci moom la papi moo ma génnee ci lëndëm dugal ma ci leer kon kooku nga naan ay dafa bon nag baaxul ak yooyu noonu mënoo wax ci moom lenn ba ma gëm ko. kon yaa ngi violé. maa ngi violé man mi. yow kon ni papi mel rek noonu nga mel copie conforme ngeen doon parce que papi baaxul kuy ànd papi baaxul da nga doon làqatu nag far feeñ nga te man su ma xamoon ne xam nga papi duñ ànd duma ànd papi. yow de ñëpp mën nañoo wax loolu sax ba mu des yow. sa yónnee ko ci loolu l'essentiel da xam nga lan laa lay xamal ànduma ak papi ànduluwuma ak papi te bugguma sax xam kuy xam papi parce que man duma ànd ak ay délinquant ay bandi ak terroriste. keroog bu may retourné fii damaa kajj xeer man may tànk bi rek lu leneen dangaa la maa kajj xeer la rek yaay ana yow maa xamee suñu ñàkk fayda nag ana maa ngi bëgg a tiit de yow tamit tiit xamal naa la lenn de gis nga jigéen amul lu dul boppam jigéen daal amul lu dul boppam ma xamal la ko nag man nag la ma la daan wax rek moom laa lay wax damay sa yaay ma jur la nag fu ma la war a jure te bu ma sañoon yàlla may la bisu jàmm ak salaam ba ma làngal la fii wasataan ñoom awa Cheikh lu ma war a def ma defal la ko bugguma nga tas sama yaakaar de. vu que nag yow papi sa xarit la yow sa xarit la yow nekku sama xarit defal choix entre man wala papi parce que du nekk man ak yow ak papi mënul nekk. Bijou yaa ngi risqué nag loo mënul defaraat sama yoon ndax boo toogee fii naa ma ay defal choix man nag papi kañ nga si taamu yooyu noonu yaa gën a xam ne loolu moom du ma la sax jéem a tontu papi lim ma defal lépp tey jii su ma doon toog fii sax du ma ko mën sax di wax. sa affaire ci lu la baax non da nga may déglu ma wax instant yi nii mënoo maa convaincre leen loo xam tey jii mun naa tax man ma bàyyi papi pour l'instant nii instant yi fi nekk nii faaw ma toog ak moom ba am ci lu ma leer mais yow sa wax yi ma jékki-jékki ma bokk léegi ma ci jor non loolu man du ma ko def jamais. loolu sa problème la. sama problème la kay. mais l'essentiel à nekk li ma la wax leer la nga def choix soit man wala papi mais papi délinquant la def na 8 ans de prison dama laaj ko xam naa ne xamoo ko maa la gën a xam papi foofu. li nga bëgg a wax waxoo ko de. wax naa la ko. non non. le choix il est personnel acte c'est à toi de le faire. papi def na 8 ans de prison man wala papi. boobu ba léegi ñu ngi ànd musul toog ba wax ma sax lu jëm ci domaine boobu. nga xam ne considéré wu la sax lu tax ba considéré wu ma papi du ma nëbb boppam lépp la may wax parce que nga da ngaa ñàkk fayda. ok jàppal lool. sama yaakaar bëgguma nga tas ko de góorgóorlu nga wodd jigéen day wodd kon baax na góorgóorlu de ana benn problème naa góorgóorlu temps yi dangaa jeex man xaw ma dangaa animé xaw ma lan la temps yi dangaa jeex ba pare changé insomnie la fan yi aussi dama am insomnie mais du leneen lu tax doon nelaw lan mooy sa problème xel bee nekk ci waaye rek ak sama papa aussi mais du leneen kon baax na man daal bëgguma nga may nëbb xam nga yaay sama caat te caat du nëbb yaayam kon baax na mais l'essentiel daal moom li nga ma def daal moom bul ma ko defati su ma lay présenté samay nit. nga garder say ne bu ma wonate ay papi bugguma gis papi soxlawu maa xam papi ko xam papi sax soxlawu ma laa xam. yow papi yow même sax bu bonoon sax yow tey jii bu bonoon yow man rek man bu ma bëggee mu leer ne man c'est sûr que man tu as besoin de moi da ngay def le tout loo xam tey jii da nga ma jéem a sax xoolal convaincre ba bëgg ko yow. doyuma dara violeur waxuma la koy ànd ak violeur léegi kay man. pare naa il faut tourner la page léegi xoolal ci leneen léegi ñu wax ci. xooluma leneen li ma wax pare naa si defal choix entre man ak papi ba pare. pour lan. balaa ñoo jàll. ma bàyyi papi wala papi waaw. xoolal ko ci bàyyi suñu ñaar. Bijou bul jéem a risquer sa vie bul sax jéem a dugg ci domaine yooyu noonu xam nga ni man papi lii nee naa la ni ma mel nii lépp moom la. sa affaire la. mais lan moo tax léegi yow xoolal ma di ko bàyyi
papi daf maa wax. léegi kon jàppal papi te bàyyi ma. pourquoi léegi man may bàyyi léegi man papi. man ngay bàyyi rek wala papi. ma bàyyi la nag moo gën a yomb nag xool ma koy bàyyi. waaw kon sa affaire la merde la. waa. papi. yaa ngi retaan ne xanaa xool na seet bi. waaw di la gis la dafay kontaan loo. da nga doon ñëw rek fekk ma dem de. mënoo dem xaaral ma jege soxla li. waaw. oh. ci loolu ne. maa ngi nii nam la. maa xam ne sama xel mi jógul si yow depuis loo. bi nga gisee sa seet damaa gis. ah nu muy def. ma yee sëti la. ku la naan ma kii noo def ba am numéro. da leen di jaaxal ndax xale yu jigéen ñi ñoom bëgguma seq ñoom yenn yi ndax xam nga àdduna moom ku miin tey xeeb la. waaw loolu am na. te xale yi bu na xasee ba miin rek dañuy bëgg a jël say wax di ko partager di di bàyyi sama li nekk ma. loolu du yoon jaarul. yaa ngi ci yoon. maa ngi nekk. amu naa la. maa ngi doon bëri sama jigéen. yaa ngi def lu baax nii. waaye gis nga dafa xaw a fii ni ma bëggoon a génn rek. non da ngay toog. da ngay toog ndax li ma yëkkati maa ngi. en fait sunu temps démb dañoo réfléchir bu baax mais dafa ma touché en plus dafa ma dugg xam parce que daan na toog waxtaan ak mu lay wax yenn kàddu yi ma ne woon dama ko téye man kese damay jóg déplacé ñëw ñu partagé ko. waaye jël naa la buntu yëpp dafa mu la bëgg wax amul lenn lu mu la léegi nii comme que man dama la bëgg te yàlla tax pour sama góor. sama góor nga waa. ok baax ma bëggoon tey jii nga tijjal sa buntu yi ñu partagé ma wax la li nga xamante ne fii moom laa dund loolu tamit nga wax ma li nga xamante ne fii moo nekk si yow bu ko defee suñu xaritoo mën a gën a jëm kanam. Binta yow suma jigéen nga suma xarit nga te tijjal naa la buntu yëpp. Monsieur Fall na ngeen def madame Fall. ñooy fii ça va bien. ça va alhamdulilah naka journée bi. ça va ñu sant bu baax gëj naa leen gis. ñooy fii ça va bien. ça va alhamdulilah macha allah. donc de résultat yaa ngi nii. macha allah ah def ngeen ba pare. merci. alhamdulilah rabbil alamin voilà monsieur Fall macha allah résultat yi ñëw na. amoon naa ci kër doo borom kër dafa décédé. waaw moom at la ñu ànd amul solo mais papi kër googu dama faa dund lu metti lu diis lu ma jafe pour ma koy nekk ci doomu aadama ba tey gars yu bari dañ naan bëggul say caaxaan la bëgg ndax ku ko ñaan ci mu bañ wala ku ñëw pour ànd ak moom mu bañ te fekk na du loolu ndax ku loolu du jooy yaa xam la ngay jooy parce que si ma génn daf maa permettre balaa muy dugg si leer bi mu koy xool di ko xoolaat ndax jigéen ñaar la ñuy tànn si moom muy taar ak jikko mais góor dangay tànn si moom lu bari te dama lay jàngat xool la ba gis ay qualité yi nga xamante ne si biir mën naa ni sax yi may wut ci góor yi daje na ci su ma koy lim tey di ko lim di ma fi jógee loolu daal laa bëggoon partage ak yow ndax dafa nekk lu xamante ne si def naa ñoom lépp doole si dëkk ñu partage lépp mën a jox bul ma nëbb dara comme si duma la nëbb dara ndax tey man xam naa ni ni nga isolé woo toog nii yaa quelque chose comme nga wax ko ak comme nga bañ ko wax xaw ma nag ci ban cas mais lii lëndëm sama bopp balaa ma koy laaj kenn ma ñëw laaj ko te yaakaar naa ni comme dama confier sa jigéen doo mën a Binta
bu dul dara dama lay wax massa ndax sëy métti na trop deuxièmement sa borom kër génn àdduna nga xaar ko ñu ko massa laa leen di wax beneen bi ci topp nit ki sëgg di la dee wóolu na ndax nopp dafa jege la te leex dafa jege xol kon li nga partagé ak man nii pour ñëw wax ma doo mës a toog fenn ci àddina ma del ko fa waaye man it comme que dangaa ñëw wax ma man dinaa la wax. voilà ñu ngi wax alhamdulilah rabil alamin ndax résultat yi madame yi amul benn problème gis nañ ni nen yi macha allah butin jurukaay bi amul benn lënt amul fattul daal macha allah donc ce résultat nag gis nañ ci loo xam ni garaawul daal mën nañ ko wax ndax dañ koy faj maanaam oligo anamnios la oligo kii lañ koy wax oligo sperme moom lañ koy wax c'est-à-dire ndox mi dafa tuuti voilà loolu nag du dara du problème parce que dañ koy faj boo toppee say traitement d'ici 6 mois à 1 an mën nga am doom loolu du problème parce que lu ñuy faj la loolu la résultat yi wane loolu nag damay wax ni rek encourager leen pour traitement bi gën a jaar yoon inchallah donc ngeen respecter seen traitement chaque mois am ngeen garab yi ngeen di jël comme ça vraiment bu ci yàlla àndee rek inchallah bientôt ngeen am takkandeer. Binta nekk naa nit koo xamante ni bëgguma di partager ak nit dara li ma lay wax nii bis bu àdduna ndoxoon ba nga wax ko junior wala nga ko dabe dina leen loolu dëgg parce que mosuñu ko xam ci man mais yow dama wax lu sori ma bëgg laa wax lu sori Binta nit ku nekk bu toogee rek dina am lu ko métti dina am lu ko neex li ma métti sama àdduna laa bëgg sama yaay laa nekkaloon ak lu jëm maanaam sama tante ak sama papa ñuy seet si kër gi sama tante def la tout pour génne sama yaay kër gi ma def fa man ak moom ak sama papa loolu doy ko mu ne ku génne ndey dana génne doom ndax yaakaaroon na ni àdduna mi ngi dox maa ngi màgg te bis dina jot bu doon am may doon ndax may góor sama yaay benn doom bu góor la dinaa nit ki la gën a jege boo def dara jaarle ko ci moom pour mu gën a yomb sama tante bi def ay pexe jigéenam sama rakk bi sama xarit la dafa ma neen sama tante bi dafa dund benn bis la mu jël xale bu jigéen bi def ay pexe jël ci libo saxaat ci deret jaxane deret bàyyi ko mu ngi tëdd sama kaw sama rakk la ma jël ko def ko sama kaw quelque temps après laa jékki-jékki dégg ay yoo mi ngi yàq sama doom mi ngi yàq sama doom. d'accord inchallah li ci war yëpp danañ ko ci def ci kàttanu yàlla. inchallah dinañ suivre traitement yi bu baax a baax. merci beaucoup maa ngi leen remercier nañ di leen jaajëfal. merci waay docteur ndax couple yi lañ soxla. heure bu couple di sëy am toog at. dañu nekk amuñu doom rek dañoo war a seeti ko docteur. dëgg la parce que tamit suñu société sénégalaise. dañoo am benn kii boo xam ne souvent dañu jigéen ñi lañ koy jiiñ. te des fois feebar buy dal góor di dal jigéen. dëgg la donc ma leen jaajëfal ci yéen tamit ci loolu donc ngeen góorgóorlu yokk seen traitement. inchallah ndax doom moom bénéfice la ci sëy. dëgg la mais nag faju sabablu bàyyi lo di des loxo yàlla. inchallah macha allah maa ngi leen di jaajëfal bu baax. merci waay léegi suñu fa jógee dinaa jox secrétariat bi comme ça mu jox leen ngeen xaar mu jox leen ordonnance et tout ça comme ça ma ak date de rendez-vous bi ah. d'accord inchallah allez merci beaucoup monsieur Fall du courage. merci ça va aller inchallah. merci ça va se passer li du dara. ça va du dara li du dara dañ koy faj dégg nga. ça va inchallah allez. ñu dem ça va aller inchallah dégg nga. merci monsieur Fall. je serai toujours là à tes côtés. merci allez madame. ñu dem laisse-toi. merci docteur. merci madame Fall monsieur Fall allez à tantôt. lan la le temps may réagir nit ñi pamti pamti ma yóbbu police aw ma ku ma taxaw aw ma ku ma jàppale ñu jël ma tëdd 8 ans yoo xamante ni ma ko nekk mu doon lu métti ma tëdd sama peine ba mu jeex ma jàng ci kaso bi lu bari jàng naa ko yërmande jàng naa ko xam àdduna jàng naa ko muñ jàng naa ko mën na ci dugg su ma la nee li ma expliqué nii toujours ma wala laal sama xol dina
ndax bëggul dara am na fam bu ma nekkaloon ci kaso bi comme li mel ni moo ko dal mais bi ko li dalee amul maîtrise bi am dafa mujj yaakaar na moom tamit jéem a xam kan moo def loolu jëkkër mu def ko Sénégal xamuñu ko tooñ ku fay la xam man ak moom ñu tërëndoo suñu pen ba mu jeex ñu génn. en fait papi dëgguma la sax mais man mën naa ne li may wër yëpp gis naa ko ci yow parce que sama xel naxuma depuis lors maa ngi xalaat ba xam lii wala lii dong laa soxla woon ci yow lu tijji sama bopp ndax nit boo koy taxaw faa mu wax la boppam mais tey dinaa la jox ñaar yi muy peut-être bi ngay dugg kaso ndax jommul kenn gisoo ko la taxaw mais bis ne tey dinaa la féete sa kanam féete la sa gannaaw taxaw la sa ndeyjoor comme sa càmmoñ bul jaaxle dara dinaa doon sa jigéen ba nga xam ko ba nga sentir ni sa jigéen laa te lépp lu la manqué woon dinaa ko mottali looy ragal sa jigéen rek dinaa ko fàtt ba doo ko gis ndax pexem noonu moo mel noonu dañu ku bëgg ganaar bëgg cuuj waaye kenn mënul bañ day bëgg doom amul fenn loolu tamit nekku ne yow kese yaa dund lu mel noonu parce que tey cas bi la arrivé dal nañu bari tey da ngay gis ñoo xamante ni si bi dañuy sàcc ñii di violer ñii di agressé ñii di naan mais nekkul seen faute parce que dañ leen a jugé li nga xamante ni si bi du dëgg amuñu kàddu parce que lan dañoo néew doole amuñu ku leen taxawu amuñu benn kàddu parce que lan seen loxo jotu seen gannaaw ndékki bul teel te yeewu du ndékki xale yi dañuy bokk ak nekk loolu ba kañ parce que injustice boobu dafa war a jeex carrément suñu société ndax am fi place dinaa la wax ni la li nga ma wax nii bu dee sama loxo ndeyjoor nga ko teg sama loxo càmmoñ du ko mës a sentir ndax confiance boobu bugguma dara ci àdduna dindi ko papi gën naa laa jàpp ndax li taxal ma doon xel ñaar yëpp gisuma ko ci yow ndax man yaakaar naa ni bépp naqar bu ma jotoon a dund sama àdduna pour man bis ne ko tey di nga taxawuma lépp en tant que frère sama xol sedd na parce que bi may ñëw maa ngi ñëwee xel ñaar mais bi may dem xam naa dinaa yóbbaale lépp kontaan naa amul problème di leen dégloo waat ñu tëj ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko